ko ɗo e Agnam Liduɓe taw ko commune des Agnam département de Matam o ko Sali Dia responsable politique ɗo e Agnam Liduɓe ko yinnode weddade erango e faade président de la république e faade dendagal ardiɓe leydi ndi e injustice baɗowo ɗo e kala saaha e nder commune amen commune des Agnam woni ɗum ko e mois de mars he min gummima guila e Dakar min gari ha ɗo sababude windirade hebde électeur en tant que citoyen uji par ce que mon foni andi neɗɗo wawa wonde citoyen à 100% tawa ala électeur ko électeur woni arma neɗɗo wonɓe ganduɗa carte d'identité ji mumen mbaɗano ko non votant wonɓe ganduɗa ko Dakar gotanno emin jinno garta mbatta wodde e nder commune amen par ce que ɗum woni ko ɓeydata commune o min binditima min mbaɗi comme no citoyen uji fof mbaɗanno e mois de mars he min keeɓi réciji amen min jeehi min paadi no monde fof binditiɗo fof no waɗata ni tewi ko min ƴetti ngal ɗon jaɓɓal sababude addude jomumen kadi jaarum hen ko propre moyen jaam hay goto wallanimi hen min mbaɗi komin poti wadde mi ummima Dakar min e jinnaɓam ene wonde ñeesujam heddiɓe mi waɗani ɗumen passe guila Dakar ha Fouta min gari min binditima min jeehi emin jooɗe réciji amen emin paadi électeur uji amen ha ɗo ganduɗa ɗo foti heɓede électeur uji yo min kollama tigui woni ni ko dossier ji amen jaltani ɗo jaltani commune Mosa Agnam jaltani sous préfecture amen te ɗum ɗon noon so tawi yiyama ala baɗɗo ɗum sowona Farba e alliéji muɗum woni ɗum ko joɗininom ɗon ko Hammady Ba ko ɓi Souley Ba donc on joɗini ɗon commission Farba ene wonde goɗɗo ne wiye Yero ko cilonnajo on joɗini ɗon Sénat donc so tawi min jeehi min mbaɗi inscrire ha paari mamin gon 14 personnes wiyama hay goto e amen inde muɗum yahani toon ɗon hay alibi goto jomumen ngala so woni ko neɗɗo goto walla ko yimɓe ɗiɗo ɗum ene wawi wiyede ko erreur kono mo ganduɗa ma won 14 personnes mbaɗa inscrire ene poti jogade électeur uji mumen mbiya hay goto dossier ji mumen garani daf te so dossier ji garani daf technicien uji wonɓe daf mbawa fennude to ɗum wona lawol par ce que minen min jeeya koye ɓesgu président de la république min jeeya koye nder APR min jeeya koye nder Benno Bokk Yakar min gona opposant uji hay sinno noon ko opposant uji mon fof ene jogui droit jogade électeur ala ko haalnon ko minen koye ɓesgu he min jeeya te ɗum ɗon ko heewi wadde ɗo e nder Agnam ko waɗi répété yama waɗa henoɓeɓe hay goto alano lawol walla andano holno waɗata peeje ha waɗa ɗum médiatise ha yimɓe foof mbawa nande ɗum kono ngol ɗo lawol ɗo yani ɗo moƴƴani par ce que o yani koye Sali Dia min mi meeɗa jabde injustice e hay goto fawe sah noon e dowam te komin ɓiɓe Agnam naaɓe te Farba min liggodima ma pendant 8 ans kono mon fof ne jogui droit liggodade neɗɗo e nder politique jaaha ha mbawa wasde liggodade mum mbiya en natti wawde liggodade kono ittani min ha joni koye nder APR min goni ittani ha joni koye nder Benno Bokk Yakar min goni donc emin jogui droit jogade électeur uji e wiide kadi président de la république yo andu hay Foutanke goto añanimo Foutanke goto añani président de la république kala Foutanke jaaɗo hande ne waɗa opposé ene walloya woɗɓe ɓe ganduɗa ko opposant uji yo andu koko natti jogade hankkandi espoir koko tampi koko tampina taw ko responsable makko politique wonmi ɗo e nder département ɓe tampino jomum haɓa yaha waɗa opposé o te Farba Ngom ene jeeya hen sowona ɗum hay ɓiɗɗo goto e nder département o ɗo ganduɗa ko ɗon tigui o jeeya par ce que min fof ne andi président de la république jeeya ko e nder département Matam yimɓe jahata en mballoya ɓiɗɗo goɗɗo walludemo ɓuuri kono so neɗɗo yeehi ha ronki andude to fayi tan sa renaki dartoto walla rutto ummino ɗum noon noon min jiiɗa ɗum waɗa min jiiɗi ko so tawi élection ngaji ɗi ɓenni yo électeur uji amen jaltu komin citoyen uji comme tout le monde ko Farba Ngom waɗi ɗum so tawi Farba Ngom waɗi ɗum noon waɗi ɗum complicité e sous préfet par ce que sous préfet kañumne ko état joɗini ɗum ɗo fota joɗanade hay goto fota jingande hay goto fota hedde hay côté hay goto kono kala ko Farba Ngom wima ko ɗum woni ko waɗata mi haalde makko plusieurs fois o wi ko o tinani ɗum kono wawa sitinde ɗum te min jogui preuve aji amen par ce que emin jogui récépissé ji amen te min mbaɗi quitte ko guila Dakar ha Fouta mon foni andi Dakar e Fouta no wayi woɗɗude donc foof pour hebde électeur uji pour wawde wodde ɗo e commune amen surtout minen Agnam Liduɓe amen mbawa wodde ɗo e nder Agnam Liduɓe min ɓeyde bureau de vote uji amen ko ɗum ɗon noon woni ko Farba Ngom haaɗi min emin namdi noon justice par ce que ɗum ɗo kam wondi ko wona lawol ɗum ɗon noon président de la république kala hen ganda en minen fof koye ɓesgu ma te komin mbatte ko injustice moƴƴani ko ɗum wonno ko ganduɗa jonde amen ɗo ko jonde ɓiɓɓe Foutankoɓe ko jonde ɓiɓɓe département Matam
ko jonde ɓiɓɓe bosoynaɓe kono noon ko jonde añamnaɓe minon jooɗi ɗo hande pour wawde haalde ɗum beele aduna Allah fof ne nana anda ko ɗum woni komin guuri te kadi komin guuri ko won woɗɓe wurannoɓe ɗum koko ɓooyi waɗede ene yaaha te ɗum ɗo noon hankkadi min jiiɗa hankkadi jokka e nder commune o min jiiɗa hankkadi jokka e nder département o par ce que ɗum wona lawol mon fof ne jogui droit wodde mon fof ne jogui droit hebde électeur muɗum wona kala baɗɗo opposé o jomum walla natti weldude e muɗum tan mbo liggotonoma mi natti liggodade ma somi waɗi déposé carte électeur jaltinana ham non votant mo wasa wade wodde walla dossier jomum ne mbasa wade yaade ɗum noon ɗum wonno jonde nde hannde en mbiya non ko ganduɗa wona gonga yo won koni gonga yo waɗe ɗum woni ko wawi nawde leydi ndi yeeso par ce que ɗum ɗo so tawi ko ni en mbawa yaade hay nokku on jarama mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu yéen ñëpp ay doomu Agnam lañu ñu ngi fii te Agnam Liidu bi dëkk bu tudd Agnam Liidu bi fii ci commune des Agnam la bokk ñu ngi ci département de Matam la ñu bokk ay doomu APR lañu ay doomu Benno Bokk Yaakaar lañu su ngeen gisee nag tey ñu réunir fii di def point de presse dafa am lu ñu metti te lu ñu metti lii suñu mbokk moo ñu ko teg te li nga xam ne du dëgg du yoon ñun ci mois de mars bi dañu jógee depuis Dakar man mi personnellement maa jëlee foofu ay nit ma jógee foofu man sama bopp ma taal sama oto ak sama chauffeur ak samay waajur ay mag lañu ñu ñëw difficulté yëpp am nañ ko ci yoon parce que ñëpp xam nañ Dakar ak Fouta nu mu soree ñëw ba yegg si bi ñi ci des ma paasal leen Dakar ba Fouta pour mun a am électeur am na ñi nga xam ne Dakar lañu doon voté bëggoon transfert seen électeur ñu commencé di voté fii am na ñi nga xam ne dañoo amoon carte d'identité mais amuñu woon électeur lépp man maa jël sama propre moyen ma def ko pour ñu mun a am ay électeurs ñu mun a voté fii ci dëkk bi parce que ñëpp xam nañu loolu mooy yokk commune bi loolu mooy yokk dëkk bi lu ñuy dem di voté ji feneen ñu voté fii suñu dëkk moo ñu gënal mais nag bu ñu inscrit ci mois de mars ba pare ba jot suñu récépissé ba ñibbi ak citoyen yëpp nu ñuy def dañoo toog ba carte d'identité fu muy génn ñu naan ñun amuñ ay carte d'identité amuñ carte électeur parce que suñu dossier demul dossier bi ndekete fii la des ci sous-préfecture des Agnam te loolu kenn defu ko lu dul Farba parce que ko toogal foofu Hamadi Ba ak keneen ki nga xam ne moo toogal foofu Sénat mu ngi tudd Yero waa ci loon ñooñu ñoo nekkoon foofu bu ñuy inscrire dossier yi seen loxo la nekkoon mais bu ñu demee technicien yu nekk DAF ak ñu nekk intérieur yëpp nee nañu suñu tur nekkul ci fichier bi ça veut dire que suñu dossier demul te loolu du dëgg du yoon te loolu lu ñu yàgg def fii ci dëkk bi la te loolu amuñu ci benn droit te ñun ci famille bi lañu bokk ci APR lañu bokk ci Benno Bokk Yaakaar lañu bokk te même su fekkoon sax bokku woon ci Benno Bokk Yaakaar ay opposants lañu am nañu droit am électeur képp kuy citoyen am na droit am électeur su vote jotee nga dem nga vote ji waxantuma laa nag ki nga xam ne dafa bokk ci famille bi te moom Farba su fekkee lu muy wax dëgg la ci moom dafa bëgg président de la république warul woon bëgg dara li nga xam ne day wàññil président de la république parce que ñëpp xam nañu ci élection législative lañ jëm élection nationale la te élection nationale loolu ñun ñëpp bëgg na ñu am majorité assemblée nationale léegi 14 voix yu nga xam ne daf ko kale du ñu dem yooyu soxla woon nañ ko yooyu pourtant su ñëwee dina am lum ñi yokkal mais daf ko bloqué parce que dama doon liggéey ak moom man Sali Dia léegi liggéeyatuma ak moom képp ki nga xam ne da doon liggéey ak moom su liggéeyatul ak yow dalay baare côté yëpp te loolu nag warul nekk man nag Sali Dia ñëpp xam nañ damay xeex injustice waxantuma laa nag injustice suñ ko tegee sama kaw su fekkoon sax keneen la dama koy xeexal waxantuma laa nag man peut-être daf ko doon def ñi nga xam ne ay innocent lañu xamuñu fu ñuy jaar ba dénoncé ko mais bi yoon fu mu dal moo baaxul ci man la dal te man ci média laay liggéey te xam naa samay droit te damay xeex samay droit ba jot li ma war a jot donc lii lu ñuy lancé appel ci président de la république ñu koy naan ne lii du dëgg du yoon te su fekkee Farba Ngom def na lii dafa am complice parce que ñëpp la ñu waxante dëgg sous-préfet bi nga xam ne état moo ko fi teg moom dafa waroon veiller ci dëgg dafa waroon veiller li nga xam ne mooy yoon mais du nekk fii di parparloo di jël part ci Farba lépp lu ko Farba wax loolu lay def lu ko Farba wax bàyyi mu bàyyi ko loolu warul nekk donc loolu mooy lu ñuy dénoncé ñuy wax président de la république lii bëggatuñ ko ci commune bi lii bëggatuñ ko ci département bi te na xam ne kenn bañu ko ci département bi kenn bañu ko ci Fouta parce que doomu Fouta la mais képp ku ko bañ ku mel ni Farba nu muy doxalee ngay dem ba découragé amatoo nooy def ngay dem di opposé wu di dem ci yeneen parti yi mais bu doon sago Foutank yi ñëpp dañuy des ci moom su moytu nag ni may wax à chaque fois ni Farba Senghor yàkkee woon nguuru Abdoulaye Wade noonu lay Farba Ngom di yàkkee nguuru Macky Sall ñun nag
bugguñu dara lu dul mu teg nu ci yoon lu dul lépp nekk ci yoon moom nu mu amee électeur ay militant am électeur ñu nekk ak moom am électeur saa yu vote jotee ñu dem di vote ji ñun tamit noonu la ñu bëgg a yoree suñu électeur bopp su vote jotee ñu vote loolu mooy dëgg loolu mooy yoon mais amuñu droit di ñu koñe nga xam ne ñu déplacé def suñu propre moyen kenn xamul ñaata la ñu dépense pour ñëw fii ba pare ñu naan seen dossier ñëwul fii lañ ko dëgg ñu nar kaa bàyyi noonu mu sedd man duma ko bàyyi noonu mu sedd ñëpp xam nañ ci élection lañ jëm te man responsable la loolu tax lu muy métti métti damay ñëw fii laay nekk dina ma gis ci campagne bi dinaa fi nekk dañuy voté li ma war lépp lu ma war a def en tant que membre APR en tant que membre Benno Bokk Yaakaar dinaa ko def parce que xam naa ne sama taxawaay du Farba moo may arrêté du keneen moo may arrêté li ma war a def dama koy def mais teewul na su élection yi passé ñu ngi lancé appel lii na deñ na sees su fekkee liste yi tijji na nit ñi ñëw nañu inscrire nañu bàyyi ku nekk mu am lu mu war a am ku nekk nañ ko yóbbul dossier am technicien yu nekk daf ñu defar carte électeur yi ku nekk am électeur am su vote jotee su diggee mu votel ku mu bëgg votel loolu moo yoon loolu moo tax nag tey ñu toogoo fi ñu réunir fii pour dénoncer lii pour wax tamit lii dañoo bëgg mu deñ lii bëggatuñ ko ci dëkk bi parce que lii du jëmale dëkk bi ci kanam maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp